هذا نبي الهدى هذا سفي قدر هذا سراج الذي لا ينطفى أبدا هذا النبي الذي ترجى شفاعته هذا الذي نوره قبل الأنام بدا هذا الذي جاءنا بشرى المسيح بي محمد المجتبى نعم الشفيع خدا هذا الذي دعت الدنيا لمولده وزال منها ظلام شرك وانفقدا هذا الذي كوثر الحوض الطهور له كيسانه كنجوم عدوا عددا هذا النبي الذي قال الجليل له خن أمسر الناس تعظيما لو عددا هذا الذي جاء بالآية التي عجزت على الفساد عن مثل لا بدا هذا الذي قد لا سار البراق وجاء كالبرق ثم أرى الله العزيز حدا هذا الذي قد أتاه الوعي خادمه من ذا ينازر في الكون لم أمدا هذا الذي سق منه الجوف ثم ملا علما وحلما وأدعى سيدا سندا هذا الذي قرت الأصنام عيناتها للدين يدعو والنار سرك قد خمدا وما أفارس قد عارض وناروم من أجلي قمدت من بعد زار صدا هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته ووصفه واسمه في صوف قد وجدا هذا الذي أزهر الإسلام دعرته أدعى بدعوته من كان مقتصدا هذا نبيكم هذا بيبكم هذا سفيكم عند العذاب قد صلى عليه إلهنا بوهدا وخصه بمقام عنده سعيدا واترا ندري المصطفى كرما دهرا بعرف سزين منك يا الله وصلين بتسليم عليه به وروي الروح بالريحان يا الله الحمد لله رب العالمين على محمد نجل عبد الله الله mooy doomi Abdu Manaafi moo di doomi Xusay taggal ma najlu kilaabin waaja Yàlla cey doomi Murrata yow mi way wayal ku ñu xam lu ayu xaalibu fiirun am na Yàlla wayal ma waajuri Maalik nadratun wa kinaanata
Xusaymata njem waykat nga Yàlla wayal ma mudrikatin Ilyaasa ma mudarin nizaaru ma dibani adunana Yàlla adnana juri limanam fii la lépp di yam gi càllala jaraway ngir Yàlla Yàlla gi càllala jararango pirile jaranas digal balay way rasulullahi Yàlla moo sellali maamam waajine manam jaaruñ fi jëf lu araamal fawu Yàlla ci Ahmadal Mustafa yaa mat ba motti matal kuy mat mati biyan te attantil ko Yàlla samaam yu baax yi le yaa dib jantu ñooñ sa fajaro ya Mustafa ya Rasulullahi Yàlla waatiral la dariyal Mustafa karamal dahran bi arfin sazin minka Yàlla wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawir bir rayhani Yàlla déglul ma wax la keroog leer ak Rasuulu toxo li ummi min abihil barri Yàlla bisub keroog la ñu tëj baabul jahimi kaza tijjeef na baabu na'imin booba Yàlla keroog la Yàlla ne Maalik bul werente tëjël buntab jahannama ngir xeetam wi Yàlla ridwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werente ubbil jannaatu adnin dugal xeetam wi Yàlla muy benn pan bu ñu barkeloon ci weeru rajab yawmal urubati sangab bisi Yàlla ngir ajumaay sayyidul ayyaami kulimo yonnen ba mooy xayru xalqillahi Yàlla bisub keroog lañu fab mbootam ma mbir ma soso ca nday je tukke ca Abdullahi Yàlla ne leen sunuy nopp lii barsan jiyoo ko tëral ma way ko ngir xamle sunu yonnen ba Yàlla guddi keroog la xërëm ser jooy di yuuxute na yaa wayla ala rajimin tay fa Yàlla ambeef na xayral baraya Mustafa yilifan bindeef na Abdurrahimin tay fa Yàlla daa neef na kéefër te lislaam jóg na tay ba taxaw Iblisa ngay jooy di farrangoñ ya Yàlla malaaka yépp di sabbal tuula laylati subhaana xaaliqul azal xalqi Yàlla subhaana xaaliqun nuuril Mustafa zamanan min nuurihi fawqa nuuril kulli Yàlla jigéenu àjjana hurul ayni ñépp di way na maraban saahibal jannaati Yàlla jigéenu àjjana waa tey seetu tey gën a xëy na maraban saahibal xusuuri Yàlla ñuy wër di sangooka naan min maayi kaw sarihim
na marhaban sahibal akwabi yallahu watiran dari al mustawa karaman dahran biar fin sazin min kayallahu wasalliyan bi taslimin alayhi bihi warawir bir rayani yallahu moo tax ba Adama sunu maam ñëw ci weeru rajab siyaare mbeemur ma ngir leeram ga yàllaw ataa yubasirwa bi anna amalat safihi ummati fil yawmi yàllaw di wax ndayam ngalla yow damul te sant bu wér yaa ambu xayral baraaya anti yàllaw raat bi amli rasulil mustafa jaban min rabbiha maratu qablu yàllaw yazuru wal jinnu wal amlaaku muzammalat ilal wiladatu xayral xalqi yàllaw saxbaana mooy yaari weeram si sa daldi taxaw siyaare mbeemur ma naa labbayka yàllaw te naa ko aminatin del na bu labbe ya ngir xamaltu sirru xulumillahi yàllaw wa inda aqwali xadmata walidaw fi sahri saabana bil marwi yàllaw ci weeru koor la fa nooyin ñëw siyaare ndayam bégal ko naa ko kiley muxtaaru yàllaw te naa ko yaambu xayral aalamiina man safinatul ilmi wal amali yàllaw ci weeru zawwal la leer ak Mustafa di melax ndayam di seetu ci biiram booba yàllaw leeram nga fawxana leer ak jant moo rëy mbir njëgam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàllaw keroog la silu wa xalilul laa ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima yàllaw busub keroog la kana zurnaaki aminatin ya ambu samsul wara billahi yàllaw zu iqdatin cala am nurul jalali bam nurun jamalin unawer uy feq yàllaw keroog la maam sunu Ismaila daldi taxaw siyaare leer ga te naa nan sant yàllaw mang naa ndayam bala ma dem tay ma wax la lu rëy yaa ambu xayru xuraysin ni'ma yàllaw moo tax ñu bind safa wal marwatayni man wa zamzamin wa atimin wóor na yàllaw ci aw tabaski la leer ak Mustafa di melax kamal ba jolli ba wër waa Makka yàllaw wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndayam yawman wa basara bil wada yàllaw yaa ambu xaadiyaw taarin wa xaalias naamin wa maayaw zaarin ayàllaw ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yu basiru maa ziyaarati bil muxtaari yàllaw yaa ambu aynin xuyuunin kenn amut li nga am mooy sayyidul jinni wal amlaak yàllaw mang naa ko billahi sangap sang yaa ngi nga yor
nuru samawati wal ardina yàllaw safar la sayyiduna Muusa siyaare ndeyam bégal ko sabbal ko mbootam doom ja yàllaw yaa ëmb mbër may rañaan fawqal buraaxi laaw sab'i samaawaati mook jibriilu yàllaw mooy saahibul wahyi bil qur'aani min suwarin mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaw Iisa bnu Maryam ruuxullaahi moo mujj ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisri yàllaw yaa ambu saahibul ayatin ku gis ne wedam wal hajji wa sawmi wa zakati yàllaw mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo tuuba fa tuuba liman xata habba yàllaw billahi ma amalat unse wala wadaat bimisli amada fil akwaani yàllaw waatiral nadari al mustafa karaman dëhran bi arfin sazin minka yàllaw wasalliyanna bi taslimin alayhi bi وروح الروح بالريعان يالله ليلة مولد خير الخلق عديب حوت خوارق والآيات يالله ليلة مولد خير الخلق عديب حوت خوارق والآيات يالله guddik fukk ak ñaar la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub lis nay ni yàllaaw keroog ba soxna sa tooge bis ba tollu barab saay noppi ka def mawlid ba yàllaaw buur yàlla daldi yabal Maryama Asiyatan Hawa asarat ñuy dokkel si yàllaaw buur yàlla daldi yabal Maryama Asiyatan Hawa asarata ñuy ndokkel si yàllaaw buur yàlla daldi yabal Maryama Asiyatan Hawa asarata ñuy ndokkel si yàllaaw kazaalika al-huuru wal wildaanu ñépp di way jigéeni àjjana ñay ndokkel si yàllaaw buur yàlla daldi yebal jibriilu ak ña ko dar minal malaa'iki bil alaami yàllaaw ñu daldi jiin tabalay baatin ci fee aras bilaam di wal faray wa tanzimi yàllaaw muallaman anna ibraza ibnu aminatin busura li ahli samaa wal ardi yàllaaw ñu roose dindi bi mbooleem laaj ko lañ ba musaf baynal xawaalimi wal aqtaari yàllaaw buur yàlla jiin lu ne jibriilu kuy malaaka na dem ñeley ziyaare ñeley ndokkel si yàllaaw yaftahullaahu abwaaba samaa'i maan ne ñépp dem leen li waqtil fajri yàllaaw misig ya ak xiin ya ak tambur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardina yàllaaw buur yàlla daldi wasal njanaaw yu mel ni wurus biddiw wi ñëw weer wi ñëw ak niir yàllaaw jaahil yépp ak njanaaw yépp ak lu nekk di way fil barri wal bahri wal afaaq yàllaaw lamma balal mustafa min batni aminatin ala yudayyati ummil abdi yàllaaw
takkal ma Mustafa yónneen ba wax na ca kaw bis bam juddoo laaj ko way ndokkeel ya yàllaaw takkal ma Mustafa yónneen ba wax na ca kaw bis bam juddoo laaj ko way ndokkeel ya yàllaaw kabar na laay laay na sabbal sant yàlla bu wér jibrilu sant ko moom mbooloo ma yàllaaw wa yarfa'u ra'sa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa ya'tizu za bil hamdi yàllaaw alhamdulillahi rabbil alamin ala hanayatin bi uluwil qadri yàllaaw yoneen ba feeñ na sujoot jóg tisli sant boroom aras fay ko moom mbooloo ma yàllaaw mboole malaaka yi na yaramu kallaahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru yàllaaw malaaka yaa ko ne cas foofe ne meng ne mes war suuf si wër asamaawu ngir xamle yàllaaw malaaka yaa ko ne cas foofe ne meng ne mes wër suuf si wër asamaawu ngir xamle yàllaaw ñu del si dellu ne mes faddooti weesu ndayam dem tabbi aljana wër njëndem ya yàllaaw kemtar fatalaay ni wër nañ fépp fu ne malaani ajana lañ delloo si yàllaaw makxuula aynin natifan tayyiban atiran maqtu'a surratil maqtuuna yàllaaw buur yàlla tusngal ko doglu tamba diw ko mu wér lakkal ko waajal ko fil jannaati yàllaaw waatiral dariyal mustawa karaman dahran bi arfin sazin minka yàllaaw wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi waraw'i ru'a birrayaani yàllaaw déglul ma wax la fi xarbaax yooyu la naa zaahirat guddig juddug Mustafa njool Makka yàllaaw déglul ma wax la fi xarbaax yooyu la naa zaahirat guddig juddug Mustafa njool Makka yàllaaw xawat xawaariqa aadaatin jallat sanaman laylatu mawlidi lil kufri yàllaaw keroog ba njool Makka feeñe Makka bi bisërëy yawmal wilaadatil muxtaari yàllaaw lamma badal mustawa niiraanum xamudat xaadat buayratum lil xawli yàllaaw seen dex ya fer na keroog seen taal ya fay na kamaj te mas la fay alfaamin booba yàllaaw waxay na saawata réewam furusi gis na mu fer te mas la fer alfaamin sama yàllaaw diggante am daana ak ñooñ xuma ñépp a gëlëm réew ma jëm ñépp a waaru yàllaaw buur yàlla dakku na saytaane kuréel ya mu am taal jum ya sànni ko moom mbooloo ma yàllaaw iwaanu kisuura abul asnaami mun sa diwun fasam ko li annu sarwaanu yàllaaw peyam ba toj na rajax néegam ba xëy ne ma bax mi bali xëy ne taras ak weer ya yàllaaw leer rasuulu ga sallallahu moo fa melax nek dënnu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaaw
seen buur bu mag ba anu sarwaana moo ko tabax ngir fonk ga jaamuy xërëm waay rus na Yàlla waddu samawata ndox may walwali safi dex te mas la am ndox di àllab tug la Yàlla laajol borom burda lii barsan ji wax mu dëggal saate bi wala fal ngeen xam ko Yàlla ka anna bin naari ma bil maayi min balalin jusnan wa bil maayi ma bin naari Yàlla xadis sanaara bi nuuril Mustafa baran xusuuru xaysara jëndey saam ya Yàlla diggante umul qura ak xaysara di melax waa saam di seenanteek waa Makka Yàlla wasdaadati samsu nuuran qadala qamaran li mawlidil Mustafa wal muqtaari Yàlla waqdaratil ardu bil milaadi yawma bada waqad talatamatil amwaaju Yàlla wa asmarat kulas jaarin li baldati waqad namat barakatul aami Yàlla wa hinda maqsati razil Mustafa badal tanfa'u ra'iatun lil yawmi Yàlla واختلف الناس من عام الولادة مع شهر ويوم مع الساعة Yàlla مكان مولدي قد خيل يعرفه بسوق ليل على المروي Yàlla buur Yàlla fab na keroog ak leer gu masta melax dollil ko jant bi ñambaas weer wi Yàlla yanjal bi diw wi ci biir ak biti bam ne fa yax fil mulki wal malakuuti daxara Yàlla weer wi zikar jant bi sabbal bi diw wi di way garab yi meññet mi neex saf sappu Yàlla fa mu sawaati malan boppam ba booba ba tey gëtëg miski gaa nga fay xeeñ mbaate Yàlla atam juddoom ba lu juddi góor jigéen judduwul ca moomaak ngir ga màggal góor ga Yàlla way wuute yaa nga naa soowo ama mawlidi taarix ba nag moo di amal fiili Yàlla mooy xatma abraatay tàggat ñayam ya di war ngir mabbi kaabata rabbil arsi Yàlla xaalat malaa'ikatur rahmaani yawma badaa murna bi tarbiyatil muxtaari Yàlla malaaka yaa ngay dagaan buur Yàlla ngir bëgg a yoru muhammadan fi samaa wal ardi Yàlla nir yaa nga naa rabbana murna li naamiloo ilal jawaanibi wal aafaaqi Yàlla njaa alle ya naa nong lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaati wal awkaari Yàlla njanaaw ya naa Yàlla nooy yor Mustafa di ko xol fil wakanaati luumal kulli Yàlla bur wax na leen bi lisaanil xaali ñépp a wedam alimatu saadin mooy yor Mustafa wa darra bi durri zadiya yaa wa albanaho yeneen ba seex weenu ndey jooram wa Yàlla alimato yor rasulullahi yor bu rafet
kem yaari at la ko nampal fer na yàlla Suwaybatun mas na ko nampal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàlla buur yàlla fay na ko taxfiiful azaabi xada ci jépp altine ngir njool Makka yàlla ci yetti weer la taxaw ànd ak xaleel ya di dox juróomi weer la dër mat sëkk yàlla màggak bisam moo di màggak weer ci doomi arab weeram di amat atam diblim fa yàlla wa kallaman naasa takliman bitaasi mina suhuri fasiyan nutuxi yàlla ci fukki weer la ne jàndang lompañul la fañul di belbeli wax di waaxuy way fa yàlla malaaka ñëw xar dënnam tabal ca yaari yoxoom raxas ko duy koy kam muy waare yàlla xaatim ko tampe ko fa baatin ba peese mu wat junni malaa'ika fi diiwaani yàlla alimato ko beral bisni xaaliqina ñu fab ko delloo keroog waa Makka yàlla keroog ndayam bég na mbégu moo xam ne ëpp na xel ba fab ko foon tappu tappal xol ba yàlla yenenti at la fa am ànd ak ndayam ne meles ilal madinati xawfal makri yàlla ba ndellu see la ko jox maamam mu yor ko bu wér Abdul Mutaliba màggal yor ba yàlla baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di eskay war na yàlla waatiran na dari al musawa karaman dahran bi arfin sazin min ka yàlla wasalliyanna bi taslimin alayhi bi warawi'i ruwa birrayaani yàlla déglul ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu yàlla Abdul Mutaliba maamam faatu yoo yale fan la def jirim bu njërëm ngir ndaw ga yàlla te moomaat mooy juróom yetti adiya mu am Abdul Mutaliba maamam faatu yàlla juróomi at mbaa juróom bennam la nday jene mes mu dib jirim amatul waajur fa yàlla baat ma jeexe la wannen gëd yëmuuru ba daj Abdul Mutaliba faj wannen wa yàlla baat ma jeexe la wannen gëd yëmuuru ba daj Abdul Mutaliba faj wannen wa yàlla noonam ya naa waay jirim bi xiifa koy xalaray mbaa maruuray Mustafa naa xasbi yàlla ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér fonkat ko rey noonam ya yàlla jiital ko xejjal ko fab Ali jox ko mu yoro ba am fukk ak ñaar ci ay at wóor na yàlla ca moomaat la laxas jóg Makka mu taxilan dim réewi saam ngir pexeem yéefar ya yàlla
Xadijatun boole kook santam ba may saratan li xidmatil mustawal muxtaari yàllaw bis bam demee saam la labbeb saam ba daldi taxaw naa réew ma kii mooy rasulullahi yàllaw rasulun nabiyu sibtu mudrikatun muhammadun najlu abdillahi yàllaw keroog na labbe yana gis naa melo mi ci sun téere cosaan moo di xayrul xalqi yàllaw keroog la labbe bana gis naa melo mi ci sun téere cosaan moo di xayrul xalqi yàllaw gis naa garab yi sujjoot ak doji weñ du ko dal tànkam du feeñ lut ci aw doj bir na yàllaw gis naa ci moom xaatimab yonent kenn du ko am kudul muhammadu abdullahi yàllaw gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam kudul muhammadu abdullahi yàllaw gis naa ci mandarga yooyu tawreetu wax na ko waak sabuuru furqaan wal injiilu yàllaw leeram nga sar na ci suuf dem sar ci kaw bu jóge malaaka yaak niir ya ànd ak moom fa yàllaw keroog la labbe ba yendoo dénk may saratan bisidqi wal azmi wal ixlaasi yàllaw keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir wére dem wa ca labbeb Samba yàllaw Xadijatoo njëkka sargal Mustafa ca marax laaj koy xibaar li lisaami yàllaw munaaka baaraka rabbul asi fi safari tijaarati ribatan fil aami yàllaw ca moomaat la rasulullahi tukki yaman ànd ak Subayro ki Abbas baaye yàllaw Xadijatun dellu laajaat foofa may saratan lum dégg labbe ba wax njool Makka yàllaw mu wax ko lam dégg ak lam gis te defu ko wax ci mujizaat ak xarbaax foofa yàllaw Xadijatun daldi gëm njool Makka daldi ko jox boppam ne jébbalu naa lillahi yàllaw njool Makka nangul ko ak njébbalam te xam la mu fas moo tax mu yor ko bi isnillahi yàllaw keroog la baayam Abu Taalib dagaani ko far ñu may ko njool Makka mooy aawam ba yàllaw Xadijatun booba tolloo naak ñanan fukki at njool Makka nit ak juróom mooy ate yàllaw teewul Xadijatun taawloo foofa Faatimatun ñu jox ko ay dara gaynde góor ña yàllaw mu dellu jur Ummu Kalsuumin wa Zeynaba Ruqiyatun ñilam xëy saatlu yàllaw Ruqiyatook Ummu Kalsuumin la boole joxoon Usmaana bañ naa ko suun Nuurayni yàllaw doomam yu góor yaa di Xaasim Tayyibun la ca teg te Taahirun ñilam xëy saatlu yàllaw yonnen ba teg na ca Ibrahima Maariyatun mooy ndey ja Xibtiyu mooy xeetam wa yàllaw
yal na nu buur yàlla may ay doom yu ànd ki sët bi jaayim wa bi jaayihinna yàlla waatiral na dari al mustafa karamal dahran bi arfin sasin min ka yàlla wasalliyanna bi taslimin alayhi bi warawi ruha bir rayani yàlla déglul ma waxala ba dund ak Mustafa gamate fanweeri at ak juróom lam daj fa yàlla taarix ba nag moo di amu sayli boo ko xamul ndox ma waroon Makka réew taaxam ya yàlla réew Kaabatullaahi mbokkam yey gewee ku di toj giiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàlla ca moomaat la Quraysin boole seeni alal tabax ko far yee salaat ponkam ya yàlla keroog tabax ga budul woon Mustafa ñu bijoo fil hajaril aswadil maaruufi yàlla ba xiili xaala ja jàppoo mag ña faf di xuloo ñu faf joyal mbir ma lil muxtaari yàlla dañ non ku tabbi ca buntab baabu say bata mooy yeyoo tëral dojo wa inda rukni yàlla muxtaara tabbe ca buntab baabu say bata far waa Makka jébbal ko doj waak mbir ma yàlla doj waay loxol yàlla fi duniyaa la teere ya wax ku laal ba woon saafuwanteek yàlla yàlla waa Makka booloo ne kullu naasi yaqbaluhu azal aminu bi azal amri yàlla moo ëmb doj wa ne mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarrukan Makka barkeeloo ko yàlla yeneen ba fab koog loxoom te fee mu nekk ba tey li bu doora ba zal bayti yàlla waatiral na dari al mustawa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàlla ma wax la lëf ci cosaanal Kaaba gaag la ca xew mawlid waxul ko da ko gàttal fa yàlla way wuute yaa ngay werante kay riwaaya di wax ku jëkk a liggéey ca baytillaahi yàlla ne nañ malaaka ye ñoo xëy fondu man ko bu wér gannaaw ga Aadama ñëw de ruum ba yàlla gannaaw ga maam sunu Ibrahima ñëw taxawal kenam ya moog doom ja Ismaayila yàlla wax nañu maam sunu Ibrahima lam tabaxoon juróom yeneen te xasab guddaay ba yàlla gannaaw ga buuru barab bañ naa Maalixatan moo ñëw tabax ko ñëwër def jàkka yàlla gannaaw ga giirug Bani Jurhum ga ñoo ko tabax yokkaat ko bam yaatu wóoral koñ ya yàlla gannaaw ga maami Rasulullahi moo di Xusay moo ñëw tabax bala fong def xubba yàlla gannaaw ga giira Quraysin yokku nañ ca kaw juróom yeneen te xasab li tuuli yàlla gannaaw ga lañ wax ne Abdullahi moo ko tabax ibnu Zubayru bi iznillahi yàlla resal na buntam ya fentaat buntu yokku ca kaw juróom ñenenti xasab bam guddu yàlla seen boole nit ak juróom ñaar lañ tabax ba fi tey
ci ay xasab muy guddaay néeg ba yàllaw xalifa buñ naa jaat moo mabbulam tabaxoon toj ay kenoom rey lu abdullahi yàllaw gannaaw bu gàddaay ga làqee junni teg ca lu mat fanweeri at ak juróom ñaar wóor na yàllaw la dellu mabbati ngir am yul ci weeru rajab mbàcciw barax lu alal mar wi yàllaw waa Makka ñaa ko tabax boobe ba tey tojatul xam sax woroom téere yen wax lii fa yàllaw waatiran dari al mustawa karaman dëhran bi arfin sazin min ka yàllaw wasalliyan bi taslimin alayhi bihi warawin ro bir rayani yàllaw